أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk jow leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen jamono fii ci Daaru Salaam si faaw yéen daal yéen a ngi waxtaan ci laa ilaha illallah malikul xaqul mubinu laa ilaha illallah malikul xaqul mubinu laa ilaha illallah malikul xaqul mubinu loolu de mooy yàlla rek mooy buur bi fi sax loolu de mooy yàlla rek mooy buur bi fi sax laa ilaha malikul xaqul mubin nag ku ci sax am xéewal laa ilaha illallah malikul xaqul mubin kenn waxut lu ko gën a màgg ndax boo xoolee wax ji lépp yàlla ay kese la kenn amu ci place kon laa ilaha illa malikul xaqul mubin lu yéeme la nag mag ñi nag daanañ ci def ay lim boo jëlee 714 bi ma ci def moo ci gën a ëpp 714 mooy la déedéet 1000 bi ko ëpp sax 714 boobu dafa jàpp juróom-ñaari maalu nag xam ngeen ne mooy alal almaalu mooy alal almaalu nag boo ko chiffré dafa lay jox 102 mooy almaalu mooy alal mooy 102 la tolloon 102 nag boo ko multiplié par 7 moo lay jox 714 moo tax boo koy liggéey ci laa ilaha illa malikul xaqul mubin xéewal dana jàppandu ci yow de dana nga am xéewal bu baax a baax a baax a baax ñam leen boobu ngeen xool boo koy def nag da ngay njëkkee 4 teg ca 10 door a indi 700 yi muy 714 ndax da ngay xëcc da ngay def 4 wér de nag la jëf nga koy def da nga koy ubbee faatixatul kitab ba pare nga teg ca salaatu ala nabi boo man nga commencé sa wirda laa ilaha illallah malikul xaqul mubin laa ilaha illallah malikul xaqul mubin def ko 4 defaat ko 10 door a indi 700 yi lii de ko ci sax suba ngoon da nga am xéwal de lu yéeme ngi sax bu la neexee nga jël ko ci lim ba ñu wax mux nii mooy 1000 mux nii moom fu ñu la ko wax rek mooy junni mooy yàlla woomalal ma bu la neexee nga jël ko ci 111 ba mooy xutbu mooy kaafi xutbu nag mooy wàllu yi wutiim wàllu yi mooy xutbu aqtaal awliyaay moom lañ daa wax seex kon xutbu lu yéeme la moom it kaafi tamit day fekk mooy 111 ñoom ñaar ñoo tolloo bu la neexee nga jël lim yooyu baax na ci trop bu la neexee nga jël 1000 mooy mux nii bu la neexee nga jël 111 mooy kaafi mooy xutbu bu la neexee tamit nga jël ko 714 boobu mooy 102 nga multiplier ko par 7 moo la jox 714 mooy 102 nag ay mooy almaalu mooy alal mag ñi dañ ko daal liggéey lu yéemal nag ci loolu ñu wax laa ilaha illallah malikul xaqul mubin te lépp yàlla la da nga am yàlla da nga am poos loolu la ko mag ñi tuddoon da nga am yàlla di nga am poos wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu la neexee nga yokk ca laa taxaf bi mooy 111 ndax laa taxaf tamit dafa yéeme laa taxaf mooy bul tiit bul jàq mooy 111 1111 mooy laa taxaf kon moom lu yéeme la ci lim yi ngeen jàpp ko ku ko ci boo ci jël nag da nga koy saxal suba ngoon rek bu la neexee sax nga jël 111 bi nag waaye na sax yi mooy tax nga gis njëriñ li wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu